Cheikh Sidil Mokhtar ma dëddu ca àllarba ja amoon juróom ñaari at la fa gi la di sara yal na ko tedd ki teeroo ki leeri Sëriñ Bara nangul ko ay jëfam ci yoon wi mooy doomi Sëriñ Bara ki ko wutu te ku ñu taamu ku tedd ki yàggal ko ba xayrul mama igama mam wax mu doon ca dara bu fi yàggee te amu ku wér waa réew mi danañ kontaan ku am ci leeri aw turam yow dootoo ñàkk dara mim nun ta tombe xafli fu ajiyan nara almuntaqa di octogon turwi da lambo dara te 15 mooy 6 kon day doon jihad sita est ouest nord sud wallahi yaa yore dara alxamis la gay doon sa fukki fan ak juróom ci bopp gi laa fa gi yàlla na nga sottal dara amin di jaahi ahmad al xadim moom mi la fi teg bu la ay cat jege feeñe du dara man ci yow dara nangul ma tey ji ma doon alkaati muridiya turu général bi jox naa la ko hadiya du ma dara nangul ma ko ngi sama mi la fi teg fonku Allah def ma ni mu ma def bata ma di niru dara jayante na ak yow tey ci tooli Bamba fépp fas yéene liggéeyal yoon wi ndax jëf rekk moo di dara damay takkaat sama laxasaay maa di soldaaru Bamba di nekk sab alkaati buy géeteru tende duma dara doonoon naa fi ab xaj bu Sëriñ Bamba bu daan mbëwu mu soppi ma gayndeen bu daan ngaw turam man mi kara mu man a may kar ndaw ñi tañooñal tañax ba ñëw ci biir Bamba fépp ngir xam ni moo di dara jërëjëf Sëriñ Tuuba la goñe yëpp yi fowe moo ma may ma siiwal ko ci ndaw ñi ndax moo di dara jaamu yàlla goog dara mënu ko yàq ndax imaamu akbar moo ni sax leen ci moo di dara Mbàkke tey fii la yem ba beneen yoon dégg ma te nangu ma lii may ñaan doon te tekkiwu ma dara wecce naa leen ku tedd ki nangu leen ko yàlla waay baay yaay mbaa bajjana di jooy wecce naa leen ku tedd ki nangu leen ko yàlla waay yàgg naa leen a wax ni ku tedd ki du maye dafay jooy Cerno rakk la woon nga xam waaye Bamba da ko jooy waaye njëkk jar na lool
ba moom itam mu cey jaay ay doomam ak i sëtam taalube yeeg seeni baay jébbalu jëfee ndigal mooy marchandise ma muy jaay loo ca jënd dalay lew doom yak sa waa kër ndey ak baay moo gën ci ñun ndey ak baay waaye mbirum da koy jaay ku boole sa lépp jox ko raw nga fii ak fële waay dafa maandu ba li ko jox rek moom la lay dencal ba saa taxaw mu ni la am lii la la yàlla fay waay ay waay sa waagaañi kon yéen ñëpp tege na kaay jënd ci njaayum ku tedd ki texe tey ëllëg waay maam jënd baay jënd bàjjen jënd kon kay jëndaale saw xeet jëndaale sa nijaay Ahmadu Mbàkke Usmaan ndax yow li la jaay dang koy jaay man kat ñemew ma koo jaay waaye danaa tànqaate ni naa damay jaay waaye mbiram a tax man aw ma fitu di ko jaay Ahmadu Mbàkke Usmaan ndax yow li la jaay dang koy jaay man kat ñemew ma ko jaay waaye danaa tànqaate ni naa damay jaay waaye mbir ma tax man aw ma fitu di ko jaay di barakat Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni على الغريب ليس الغروب رضا المجيب ما تخاي على الصحابة ذوي الإجابة يوم القهابة رضا الصلاة نعم رجال وهم مجال نيلو ونالو وغدلنا إرد السبيل على الجميع يوم الوصول يوم النداء أرباب خير أرباب دين لباخ غيره أو اعتداء كل سجاه لو تباع لو تفاء وترفاء نعم الكمات نعم الأمات هند أمات بالاعتفاء بما فوت وما يفوت به نفيت زي ابتراي تنهو لخيري هداء خيري بإذن خيري ما ابتراي فوت أماري لمبوخ أماري مهل بدري
انفراي إني أخول ولا يميل لما يسول ما جراي يا ذا الجلال يا منتهى يا غيران أجب دعاي صل وسلم على المكلم والدنيا وسل على رسولي باب الوصول لنيل سولي مروعي سلم دواما وزي سلام واشكر خلامه لربنا يا ذا الإرادة يا ذا الإفادة خالد سهادة لباغتناي إن ابتداء زدني اعتداء زدني اعتداء بلا عناي سبي دمائي بلا جفاء طيب عساي طيب عداي يا ذا الوجود كل وجود واجعل وجودي فوق هداي هب لي ودادا خذ لي المرادا يا من أبادا بلا كراي هب لي برادا في الخيرا عبدا سرورا لكل راي واسكن خلالي وحمد كلامي بلا ملامي ولا امتراي زدت لساني نبي جناني زفي اماني وزد براي زهزت ديرا لخت ميرا فلتك في جورا لما يراي أنهز خيالي من الدلال وبالخلال فلسراي إني تابا قل الكتابا وقبل مدابا يا دستراي يا خير ربي غير مربي كيموت قلبي بعد الجداي صل وسلم على المتمم وكل ياس بلا انتهاء صل وسلم على المتمم وكل ياس بلا انتهاء فرد بجاه المسالمة يا مهجر عبدك سامي أمتي اكتب صلاة وسلام للنبي في الآل وصحبه سوي التجنب سلم بجاهه وجائما أمته يا واحدا اليما تفضل على سوي الإيمان بفرج يا واهب الأمان جميل أوصل لجميع المسلمين والمسلمات أمن رب العالمين اكتب زمان لجميع المحسنين والمحسنات يا أولياء المؤمنين
هب لي سوي الإيمان والإسلام خير بشارة بلا ملام ما هتت طول حدك الخديم يا خير من يدور بتقديم رمض زايه إليك يا شكور بكرم ومنة وبشكور بحق وجهك الكريم قبله إجابة يا من مهد قبله بالله يا رحمن والرحيم من بغريب أبدي باسمي أبي الذين آمنوا واسلموا فراخ فتنة الذين سلموا مصليا مسلما على رسول في حزبه يا من باني رسول مصليا مسلما على رسول في حزبه يا من باني رسول أستغفر الله العظيم وأتوب إليه من ظواهر ومن غيوب أستغفر الله العظيم وأتوب إليه من ظواهر ومن غيوب سألته برب وجه الله مغفرة من جنة الملاهي تبت له من جملة الظهائر مع الكبائر ومن دمائر غافر ليغفر كل ما تقدم وما تأخر وما بينهما فهمني الغلم وزدني هلما والغول دفا وفهما ربي اكشف القلوب النافعة واجعل حياتي من شقاء مانعة اكشف لي الأسرار والعوامل يا خير من كشف السر الغامدا لجمع جميع ما ذهب لنا خدي من الخير والسف القلدا لقد لدى تفكر السميا ربي بكل والتعسم من قلميا هب لي أكرم في التلاوة خير كثير منك والخلاوة بارك لي اللهم في قيادي واجعل فؤادي وتنل آياتي حب لي كوني بسر كل من يطوب ولسواجير أبي من حال خيوب يسر لي ميسر العسير مطروا لي بلا مسير يسر لي ميسر العسير مطروا لي بلا مسير ولا نعيد لسوايا مدبرا بما
القرون هين المعين هديتي من الإرلاج والنبي كليتي صفت وصفت تنبي توفيه غاد قادم الإلهام قد أبدى لي ما لهم بعام بدت لي اليوم برب الهيب أما السليم من خلوا وحويب لا يتوجه لنحو المتحب عني مقت مكارهي والتعب سعادتي بغير مغو كتبت وكوني قديما قد سبق شكر لي ميسر العسير ما احتره لي بلا مسير مني لنعمه الوجود والخدم حمد والشكر وتحمل خدم نفس البقاء والمخالفة الحمد ليس الخديم لا محالفة إلى الذي القيام بنفسي وجب وسلب إخلاصي وجاد بالحجر لله رب العالمين الوحدة وحد كفاني كل در وحده له شكوري دار العزية وكان لي بالبشر المرضية وصلت القدرة والإرادة لما أحب والأني آلاي حق مزرق وسوء القياتي بما يسفي أبدا قياتي إلي قاد سمه والبشر ما رمت من المنى وضري سرما لي قاد في الكلام ذكره الحكيم وسامني ما هب عن كل الحكيم مدى لنقوي قادر المريد سرا به لم ينهني المريد حفيظ قالم وحي كل من المكاره وجمع كلها فذا سميع وبصير النفس لكل من خلق الحبس وللكتابة متكلم الجذب وليدي ولفؤادي الجذب زد يا دائم بالموهبني بمغنوية وبالمهاني زدني دائم بالموهاني بمغنوية وبالمهاني أحمدني موي ممجني أحمدني موي ممجني كرم داور ياسين يجمل أحمد فاري سير جاي كرم داور ياسين يجمل أحمد فاري سير جاي وكل نسيري أنيسي حينما دفنوا جسمي فسرت واحدا سمي الله لا تدمن معي ما قد يرويني بل اقفيا كل ما اخشى يا الله ونجني وجميع المسلمين معا ونجي والداتي امين يا الله
محمد مسجد الأحياء خيرنا لجنة الخلد يوم الحسر الله عليه وسلم دائما أبدا ومن عفوه ليوم الدين الله عليه وسلم دائما أبدا ومن عفوه ليوم الدين الله ما يجيغلو تيغمكو نقول waruma bind ci keneen mbaale neen tegawul yow mi tax may nduru kenn mbaaw dara te duma ko woon ci yow rekk la war di wax yow borom kun fayakun xam naa danga ma ko jéggal naqal nga sama biir sa yërmande daa bari ba dooma bàyyi ci biir dama bëgg ñépp xam ne li nu defal dafa rëy du lu kenn man ci doomam doonu ndey te du bàyyi bala yàlla defee xarit yonent bi def la xarit malaayika yi def la xarit yonent yépp di sa xarit waaye nga ñëw ci biir nit ñi di ci tànn ay xarit am na fi maam ak i baay waaye yaa nu def xarit wóor na borom daarul muxti wóor na ndaayaan may taaw wóor na borom ñaari leer du mas xaritu daaw bu daaw la ak bu daaw ji tey bu ren ak bu déwén ba faw sa xarit lay doon masta deñ te du deñ Mbàkke du ma ni man rekk la ndax ñëpp bokk yam ci yow xaadim docteur maa ko ñi ndax géntam ga ci yow dafa gént nga ni ko dama la waa bëgg def xarit booba ma ngay jànge kéer fa la ko géntee ci Égypte moo tax Mbàkke ma koy ñi ndax ku tedd gi kum wax lii leer na ma ni ca saalixiina ya nga bokk maa wax lii jërëjëfe Serigne Touba mënuñoo jooy ci leneen rawatina poñet mi ci àddina te di neen jërëjëf lay waxaaleel képp ku mu mën a doon nit ak jiney malaayika ñëpp la war kii la doon yàlla nu ñëpp dégg ndax wax na dëgg da ca baax danoo bëgg ñëpp xam ni Ahmadu moo fi xooti baax bi barakati Cheikh Ahmadul Karam Mbacké Noreyni